votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi di ñu safoo sànn seen télévision Ngekokh TV ñoo leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñëwal ci seen émission dina baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha bi fi nekkal Serigne Touba suñu borom gën ko fa yàggal ba naal yi mu naal liggéeyal Serigne Touba mu yeggale ko ba naal yeneen noonu lañ koy ñaanalee si Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibra maam suñu borom gën ko fa yàggal mook mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra gi di dellu di ñaanal Serigne Cheikh Lo borom dina baax suñu yaakaar tey ak ëllëg maanaam suñu borom gën ko fay yàggal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xamante ne moo nekkal Serigne bi fii ci dëkk bi maanaam suñu borom gën koo yàggal gën koo wéral yàggal ak njabootam ba liggéey bi mun naa liggéeyal Serigne bi ci dëkk bi mu def ci lu kawe njortam di ko ñaanal suñu wéyjur suñu maam Serigne Assane Mbaye moom it di ñëwaat di leen présenter seen émission dina baax tey ñu dalal suñuy jëwriñ ay jàngat xasida ku ci mel ne Serigne Cheikh Ndiaye nekk nii ci sama loxo ndeyjoor Serigne Ibrahima Pouy moom it nekk nii ci sama càmmoñ kon ñu dalal leen ñoom tey ci émission dina baax ñu fas yéene ñëwaat bégal soppe yi ci njàngum xasida comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne mu mel ni émission dina baax moom émission la boo xamante ni ñu ngi ko jagleel jànkati xasida yi ak takkati yonent bi moom kon ñu ñëw rek daal di dalal sunu gan yi nga xamante ni ñoom lañ dalal tey mel ni Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu mu nekk sunu loxo ndeyjoor Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bàyyi la asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida ñu ngi ziyaare bu baax di sant ñëpp di leen gërëm di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fi xalifa général kullu murid di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi mu naa la liggéeyal maam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba mu def ko ni mu ko soobee di ko ñaanal sëñ Moodu Mbenda tamit xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaare bu baax a baax waa dëkk bi di sant bu baax waa jàmbagat bu baax di siyaare bu baax sëñ Alassane Mbaye di ko ñaanal bu baax mooy bu yàgg fi loolu te wér barkeb Sidi Ibrahima. jërëjëf sëñ Cheikh mu mel ne dañoo xel day fatt waaye ñoo ngi siyaare sunu directeur général sëñ Baara moom ñett ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne waxtu wu ne bu ñu sàkkoo émission dina baax ngir maanaam fësal jànkat xasida yi nga xamante ne ci dëkk bi te ñu bëri umpale leen moom it mu def ci taxawaay bu am solo yàlla xam nañ léegi dañ koy ñeewantal ndax day dëgg ay itam yu bëri ñoo taxawu liggéey bi ba mu rafet kon moom it ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën koo jàppale gën koo dëgëral ba liggéey bi mu yéene ci Ngekokh TV mu kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibra kon bu ko defee dañuy dëgg jox suñu jëwriñ si Ibrahima Pouy moom it mu nuyoo di jàngat xasida bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سدد لساني نوير جناني شفي أماني وزد براي السلام عليكم ورحمة الله Ngekokh TV ñu leen ziarat bu baax di leen delloo seen wàccuwaay di ziarat suñu mbokk mi suñ baaloo zikrullah ak sama jëwriñ be ñu leen ziarat bu baax a baax di leen delloo seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di rafetluwaat bu baax ci émission bi wallahi lazim ñu ngi koy tudd bu wér-wér alhamdulilah. jërëjëf sëñ Ibrahima mel ni kàddu yi am na solo nuyoo bi mu mel ni ñu ngi koy rafetlu bu baax moom nga xam ne ni moom mi ngi dëkk ba Touba Tangis sëñ Ibrahima da jàng ko xasida waaye nag bu ñëwee ci dëkk bi fii maanaam di taxaw xasida yi fu góor yàlla yi taxaw ak xasida yi mu taxaw fa di ci am taxawaay bu rafet kon bu ko defee dañuy jox sëñ Cheikh moom it mu ubbi ci njàngum xasida waaw ginnaaw tey moom ay jànkati reges maanaam li ñuy tuddee reges ci xasida mu mel ne ay jànkati reges lañu dalal tey waaw nga xam te kenn ku nekk dañ lay jox sa wàccuwaay nga fësal si yéene ci njàngum reges mi kon bu ko defee dañuy jox sëñ Cheikh mu nuyoo si njàngum reges rek ay minutes yu gàtt bisimilah sëñ Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك ذريتها من الشيطان الرجيم
rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi rahmaani rahiim sidduhum saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axnaa yaddi an xaati saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axnaa yaddi an xaati dalla alayya al ulamaa wal awliyaa man laa yazaalu quwwati wal awliyaa xasiidati faaqat qasaa'ida al kiraam wali taquudu abadan xayra al maraam hadiyati mucjilatu kulla malik kaana munaasi'an wa a'zaa'u al malik ma'a tawaajuha nasaara allahu liya bi laa ilaaha illa allahu ma'a tawaajuha nasaara allahu liya bi laa ilaaha illa allahu astaghfirullaha al-aziima wa atuubu ilayhi min zawaahirin wa min ghuyuub sa'altuhu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil mannaahi tubtu lahu min jumlati saqaa'iri ma'al kabaa'iri wa min damaa'iri غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يلكس في العلوم النافعة وجل حياتي من سقاء مانعة اكسف لي الأذرار والقوامدا يا خير من كثف سرا قامدا لاجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير والظف قلدا ليقل لدى تفكري أعظم يا ربي بكن ولتعظما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي ظواهر أب مع الغيوب قبولا أكون به تعيرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي أعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله كامل مكمل سواه والكون كله له وما قواه الله كامل مكمل سواه الكون كله له وما قواه الله موجود بغير موجد فإنه موجد كل موجد لم يطغ ذات الله جل جرما من ظنني جرما فعبدا جرما مناكر الله التي قد أعطاها آدم موسى يوسف محمدا ثم عليا وسليمان على خواص صفورا وصليقا بولا هديجة عيسى للمصطفى فاطمة بلقيس زينب كفى وبرقية وزينب اكفني الطرد والعجاب كل الزمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجان ابن النقم بعوزن ابن هامري وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبربيعي وبجاه الأذود هب لي استقامة وقوم أودي بآمر ابن آبد الرحمن وبأبي مسلمة القولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بقصن البصري هب لي الورع والانسلاق من حوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبسعيب ربي جل بالنوال وتاتي قبل واسقني من دائي شرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم قالدي وبالزبير أولن المقاصد وبأمير المؤمنين عمرا هني مكرا وسقا وقررا بحق عائد المجاهدين علي الذي أعان الدين بحق سعد وبحق عروة ذني تمسكا بوثقى قروة بحرمة القاسم ثم قارجا ذني قوى المجتبى المناهج وبأبي بكر وعبد الله ذني فضلا ما له تناعي وبسليمان عني كيد اللعين وكيد خيره وكل يا معين بأمنا خديجة قبل أمل في العلم والأدب ربي وأمل
بأمنا عيسى قني يما يدرني في الأراضين وسماء بأمنا قبضة قل بيني أبد وبين ما يجور سوءا ونكت بأمنا زينب غير ما ظهر مني وما بطن واجعلني وظهر بمالك وصافعي وأبيه حنيفة وأحمد للسجب بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي بجاه ميكائيل هب لي نعما ونبقى عجل مثل عيس كرما بجاه عسرافيل هب لي عصما ولتكفني أهوال يوم الغمة بجاه عسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد رعيز وجلت وصلي لمن يدعو به شهادة الدارين واغفر لي به ولي يجد وللذي دعاني لنسمه بالعمل ورضوانه وبالشهادة وبالعماية عن جملة الأسواء والعناية وبنجاتي من سؤال وعذاب وذكرات الموت ربي والعذاب وببشارات وبالشرور عند مماتنا وفي النسور وصليا وسلما على النبي وآله مع سعاب النجوب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الشعاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحق عن سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسنا ختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم يسر لهم به الذي تعثر فكل ما يزرته تيسر للمصطفى وجهت ما لي قادا نفحا بلا مضرة فانقادا للمصطفى وجهت ما لي قادا نفحا بلا مضرة فانقادا هو صفيع وهو سجاع به مع الظلم والأوجاع محمد صلى عليه الله في آله وصحبه ومن والاه مع بلائي ومع أمرادي وبرضا تنقاد للأعراد نبينا المختار غير الأنبياء عليه تسليما حبيب ربيا حط له كليتي في علني والسر وهو لي قاد ولني رفعت قمتي إلى الوسيلة صلى عليه من على تفضيلا رفعت قمتي إلى الماء السند وللسوانا صاح كل من فند هو النبي والرسول والقليل وهو حبيب ويكثر القليل أسلم باغ لا يغال صمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلامي الكريم الصمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يقتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فدر فوق الذوم جئت بذا القصيد ذاكرا لك به وهب لي قط فضلك سنت قصيدتي تعز ذكورا ولم تظل يا مالك ذكورا أكرمتني إكرام من ما شاء فعل وكل ما أردته منك فعل أعطيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا ربي في غروفي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما خاض لي تفطير والتكريم أعطيتني من قلب أنضى كلما مدى من الضر ما تذلما كافأني من ماله كفا أحد بما لغيري صاح كل من جعد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم صمد ناجيا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بغير رد انسرم أسأله كونتي القشيدا قارعة لقادة المفيدة يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأعظم الكلام على الذي جاء بأعظم الكلام صل وسلم وتقبل ذا الكلام من على قارئ ذي الحروف بما يفوق الظن من المعروف بناثم الحروف قلد الرباح
يا من كفى عرض الحرور والنباه ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم مستعصلا مسلما على مضاعفين غلا ناجاك عبدك القديم مستعصلا مسلما على مضاعفين غلا يوم يكون الناس كالفراس احمد بكت تحت العرس ولترضى عن باب المريدين معا مملأ بفال من المضايا جماعة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين addee maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye ci njàng mu am solo mi dëgg yàlla ku dégg njàng mi ni mu doxee rek da nga xam ni maanaam xasida yi yaa ngi koy durus bu baax te lii gën a dimbali ab jàngkatu rajas moom mooy nangoo wéetal xasida yi waaw nga mën a toog tiimoo xasida yi te mën a jël xasida gu nekk rajas ko ba mu sori te maanaam dëppoog maarijul xuruf yi mu tegu na mu war a tegoo waaw loolu xam naa sax ñun li ñu xam si njàng bëriwul nag waaye xam naa ne maarijul xuruf yi moom génn na kon loolu maanaam ñoo leen gën a ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ba yéene ji nga am ci xasida yi suñu borom dafa lekk lu ko weesu njortu ndax liggéey xam nañ gis ak bëgg ndax ba ñu xamee yàgg na te ci maanaam pëstéef bi rek la nga xam muy si njàng mu dëggu njàng mu teey njàng mu leer te sell waaw loolu rek dañu ñaan suñu borom gën la ci dëgëral ndax sëriñ bi kat daawut nangu fu ñuy fawee xasida yi waaw sëriñ bi moom daawut nangu ndax daana woote sax ba mbooloo mi ñëw ñu war a jàng xasida yi amaana ba ci reetaan doo nga amee mu nañ ko bàyyi ba ëllëg waaw kon moom daanaka maanaam fooyewul xasida yi waaw kon ñu ngi lay gën a ñaan suñu borom gën laa kàttanal ba yéen ji nga am ci liggéeyal sëriñ bi mu def ko wees njort comme ko xamee dañ jox suñu jëriñ sëñ Ibrahima Pouy moom it di jàng xasida mun nuyoo ci xasida yi bismillah sëñ Ibrahima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من حمازات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رداك وردا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرات جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجعت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجعت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الخاد البشير أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل خن الملام قدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء ورسيا من قمدا قدس الصلاة والسلام أبدا لهم كما أعزيت من لم يقبدا إلى نبي قدس الصلاة والسلام والأنبياء ورسل موزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمتقى ثم يسوره بلال نهاية وقدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لقى يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء
والرسل بتسليم واذكر كتبيا نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمدي رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من أباني بموجل الهدى أوصل لكل مسلم ومسلمة مشرة يا من قفاني ظلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسو منمنا مدى لكل محسن ومحسنة أغلى بسارات ترى متحسنا وجه لأمة رسول الله عليه خير الصلوات الله مدد من متى يكن كن يكن يا من يكون من لم تكن ناجيتك اليوم بحمد وسكور في المؤمنين يا ولي يا سكور يقود لي كن فيكون خاجي منك بلا حقد ولا تهاجي نفيت إبليس لخير أبدا في سارزا وكل من لم يقبدا وجل من قدامن واسلموا واسنوا مجل من لم يسموا كبل لأمة نبي صلى عليه بتسيم رب جل إجابة تزعزع الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفظ زرمة خير المرسلين عن الذين كفروا بالرسل قل لهم النذر عزيزا آجلا وبصرا ماجلا واجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من هنده مشيد أغني ذوي الإسلام عن ركون إلى هداك وعن الشكون على نبي ورسول المتعد صل وسلم يا مبيد من جاد للمتقى والآل والشعب الكرام أوزي سلامك وجل لي بالملام يا من له الخلق كما له الأمور يا منيا عنتني عن الدمين ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي قضيت دون سك آجيا أوصل لأمة نبي أحمد مصليا عليه في من حمدا نصرا عزيزا يزمل الكبار مع سيان نتلهن من بارا سني حديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنوا من المتاب رافع بالفعل الكتاب والفروع ما لغاديس يا إذا برو أعطيتني جميع دون الصلب ولتقود السل وقت الطلب لأوصل الذي أريد أنفعي بي الورى يا مهنيا أم مدفعي ما هو تقصد لي بالمتقى وقلت لي ما وته سوتقى وجعت لي ما لا يزال وجبا في أبد لصالحين النجبا مدد لي مدد من لا يغفى عليه سينجت لي بالأخفى نفيت كل من قلاني فاخرب لما يسوء دواما شاكرب يا الله يا رحمن يا بشير قادر يا رحيم يا نصير نجيت من بدا تعالى قومها من الشياطين فسكري اسمها نجيت من بدا تعالى قومها من الشياطين فسكري اسمها وجهت سكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان كرمني في موتي وبلدي مكرم بالأمر سافالدي أكرمني الرحمن إكراما كفى
كليتي در وفيدي وكفى ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمده حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أقمدا قلوب جملة غدا توجهت لغير الدر والمنى ليوجهت قلوب جملة الذين أفلحوا ليتواجهت ورب المسيء إن الذين ظلموني قبل نهت مدرتي كذاك الكبل حني تفت مدرتي والبلوى بفلمون ليقاد الهلوى له سخوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يذكره كلي بالكتاب بلا معاداة ولا خطاب ناجيته تناجيا تكريمي ولم يزل بنا في الكريم إلي وجهت هنا عتابا مع اليقين وفؤادي طابا نصرتني فإنك النصير محوت غيبي إنك البصير سمت قد أوزلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان ردت لي فيه الذي أحببت لي وجالب الأذى سببت أجبتني جواب من تعالى أنصتني وقلت لي في أعلى لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين وتقاقب الرجاء مصليا مسلما على نبي بصير كل أقرب وأجنبي وليهب للمسلمين فرخا يا من ما أني أذى وترخا ما أوتما علي مر من بلا يا من جميع دمي تقبلا نجي على المصطفى بعد السلام مع السلام من نداء أم القرى jërëjëf sëñ Ibrahima njàng mi neex na lool barke maam Cheikh Ibrahima mel ni sax moom yóbboon nga ci fu sori ndax ñun mel na ni moom xasida amuñ ki sogo waaye rawatina nag wakaan xàq na waaw te niñ ko ibee doy waar lool barke maam Cheikh Ibrahima bëgg nañ baax ñaan suñu borom gën laa dëgëral gën laa kartanal ba yéen a ji nga am ci xasida yi nga def ci lu kawe sa njort barke maam Cheikh Ibrahima noonu koy ñaanalee sunu jëwriñ ji sëñ Cheikh Ndiaye moom it si njàng moom solo mi am ni nga waxee léegi njàngum reges moom day mbir moo xam ne maanaam kuy tappale doo ko man waaw njàngum reges moom day mbir moo xamante ne moom mook Sam Fall yam moom nekkul njàng moo xam ne da ngay toog di neexal kenn ndax ni ko sëriñ bi bindee rek nga ko mën a waxee mu neex ndax sëriñ bi moom dama koy wax saa su ne xasida yi nañ ko war a waxee ba mu neex moom noonu la ko bindee kon boo si jéemee def dara rek daanaka da nga koy far yàq waaw ndax maam luñ ci war a xëcc ak luñ ci war a téye fa mu war a taxaw mu taxaw fa maam boo ko defee noonu rek daanaka woy bi day daal di mat waaye daanaka bu demee wut noonu rek yow mi koy déglu sax da nga xam ne woy bi daa manqué waaw kon loolu maanaam ñu leen ci gën a ñaanal bu baax ndax ku dégg maanaam maarij huruf yi dañ ko génnee mu mat sëkk tolloo woy bi daal di peese kon loolu maanaam passif la ak dogu ndax ni ma waxee léegi rek njàngkatu reges moom day nangoo wéetal xasida yi boo nangoo wéetal xasida yi nanga cee yàgg nanga koo durus daanaka boo téewee xasida di ko jàng maanaam doo ci am benn coono yi jëmm waaw waaye maam bu durus gi amul rek nga ñëw ñun la bismillah maam xasida gaañ nga bëgg koo jàng amaana maam pression dana la jàpp ndax li nga jàng miinoo ko boobaa nag ay jafe-jafe lay doon waaye nag moom ku dégg ni ngeen jàngee xam ni moom li ngeen jàng moom yéen a ngi ciy wéetal xasida yi waaw moom ñu ngi leen gën a ñaanal bu baax su boobu gën leen a kàttanal kon bu ko defee sëñ Ibrahima day ñëwaat ci yow ci ay kàddu nuyoo rek maam di laaj ci sëñ Ibrahima moom lan mooy ak bëggam ci yoon wi mel ni jàng xasida rek lay def comme durus wala am na ci yeneen yu muy yëngu ci yoon wi ak sëñ Ibrahima moom nu mu def ak njàng mi ban ana la ci dugg bisimilah. sëñ Ba loo jaar bu wér di tuubaat bu baax waaw ñun de suñuy waajur moo tax ñu nekk ci xasida yi ndax suñu borom dogal na am na ci luñ nekkoon waaye suñu borom moo ñu ci génne baaxub sëñ Tuubaa rek ak xasidaam yi ndax demoon na ba ay jamono sax doon nañ yëngu ci leneen muy cadre affaire rap barkib sëñ Tuubaa te duñ ci am kersa sax di ci wax ndax sëñ Tuubaa moom buy defar day mel ni kuy yàq wallaay lazim tollu woon nañ foo xamante ni wax dëgg si yàlla bu dul woon ku baax ki
duñ fi egg ci xaside yi walaay lazim waaye xaside yi tamit ñu ngi ci dugg ci ay 2017 boobu ñu ngi def 3e classe de 3e 2017 jëmm ji ñuy wax sëñ Ousmane Diop moo nu ci gën a dugal sax demoon nañ ci sax ba def ma doon wax yow boo firee ij maa lay xëy di may ay xasida fas defu si lool suñu jëwriñ bi muy Babacar Yum yàlla na ko suñu borom doole taxaw amiin amiin walaay lazim lii yëpp gaa yooyu la di ziyaare waat ñoom Baye Mor suñu Ablaye Diom Ablaye Tine sama mbokki jànkat rawatina suñu magu jànkat muy suñu Omar Pouy maa ngi koy ziyaare waat bu baax ak jëwriñ Mandiaye waaye ci nuyoo bi tamit dañ ci ñu ngi koy tubaat bu baax suñu sëriñ muy sëñ Abdoul Ahad Mbacké ibnu sëriñ Cheikh mu sëñ Salim Mbacké ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di doole ziar di ko ñaanal suñu borom mu bàyyi ko fi lool gudd fan ak wër walaay lazim koy tubaat bu baax. jërëjëf sëñ Ibrahima mel ni ku dégg kàddu yi maanaam sa xol day tooy lool ndax Sëriñ Tuubaa moom ni ko sëñ Gànna di waxee rek moom ay mbiram moom moo ko yoral boppam te maanaam ku ñëwul dalaa soxlaagul waaye ku mu soxla doo fanaan waaw noonu la demee te kenn réewul ci keppaaram waaye kenn ndawul ci keppaaram waaw ndax sëñ Bay Jaxate da ko wax ni ko matuñu lay taalibe te ëpp nga ñëpp sëriñ waaw kon nag yaa ngi dimbali rek waaye ñun matuñu lay taalibe te ëpp nga ñëpp sëriñ kon suñu gisee sëriñ bi noonu rek la demee moom dañoo bëgg a dimbali di dellu di saare si Abdou Lahad moom nga wax di doomi sëriñ Saaliw di doomi sëriñ Seex moom sëriñ Saaliw nga xam ne bu yàggul rek lañ ko siyaare ji muy daayira Sabilul Rasaat di jaar al passage di nuyoo sëñ Ibrahima Saw bi nga xam ne ni moom mooy jëriñu daayira Sabilul Rasaat nga xam ne bu yàggul lañ demoon siyaare si Abdou Lahad moomu fii ci Touba Boustane nga xam ne ni daayira Sabilul Rasaat bi nekk Touba Kama fii sëriñ Seex si Abdou Lahad moom la ñu booleel nga xam ne waxtu bu ñu jigéen dem moom la ñuy siyaare ji moom moo ñuy jubanti moo ñuy soññi moo ñu teg ci yoon waxtu ñu bëggee siyaare sëriñ Seex moom si Abdou Lahad la ñuy jokkanteel kon ñu ngi ko ñaanal moom su borom gën koo dëgëral ba yéen a ji am ci liggéeyal ndaw ñi su borom gën koo kàttanal mu gën cee def li ko njortam noonu tamit la ñuy siyaare suñu Omar Fouki suñu jëwriñ jooju nekk Touba Tangis moom it di ko mën a jàng di ko pëseef waaw di jëwriñ di magum taalibe dëgg yàlla kontaan nañ baax ci kàddu yi ak leeral yi ko ko defee dañu ñëw ci sëñ Cheikh moom it mu mel ni kenn sëñ Cheikh yo dañ lay laaj même question bi ñu laaj sëñ Ibrahima rek sëñ Cheikh moom kañ la dugg si njàngum xasida mi bisimilah. waaw ñu ngi koy tuubaat bu baax di xel day fat di ziare bu baax sëñ Modou Xaban Mbàkke borom Kanzu Rahman waaw ñu ngi koy tuubaat bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mën naa lim yéene liggéeyal maam Cheikh Ndoumbé mu def ko ci kàttan ak doole barke maam Cheikh Rawa waaw njàngum xasida moom daanaka dañoo judd rek gis suñu waajuru jigéen moom nekk ci rek waaw loolu la ñu ci dugal ak suñ koñ moom daanaka xam nga daayira yi daa bëri woon lool ay maam ci yoon lay fu ñu daan dem dañ daan ànd ak ñoom ci lu bari ci ay programme loolu moo ñu ci dugal. jërëjëf sëñ Cheikh mel ni kàddu yi am na solo noonu kon man ak moom dañoo bokk jàngooroo ndax mbir moom daanaka boo gënee jamono fekk say wajur ne ca fekk say mag ne ca say nijaay nekk say lépp ne ca daanaka boo ca néew rek da ngay daaj tooñ te mel ni moom loolu moo ko dal ndax dafa judd ci taalibe bi kon noonu ko waxee ñoo ngi siyaare suñu jëriñ jooju sëñ maam Thierno Lay ak sëñ maam Modou suñu waa jooju ñoo ngi koy siyaare bu baax sëñ maam Thierno Ndiaye sëñ Góora ñoo ngi siyaare suñu magi jàngkat yooyu di siyaare suñu jëriñ ñi nga xam ne dañoo téye liggéey bi fii ci Touba Campement muy jëriñu daayira yi mel ni bu tuddee suñu Xaadim Gueye Baye Fall nga xam ne mooy jëriñu daayira Xidmatu Xadim sëñ Ibrahima Thiam di jëriñu daayira Jëf Jël sëñ Ibrahima Sow ni koy xëy léegi di jëriñu daayira Sabilul Rasaat ni ko noonu suñu wayjur suñu Baye Ndiassé di suñu jëriñ ñun ñii Baye Fall yi moom dañ ko ñaan su borom gën ko wéral ak suñu Baye Cheikh Diané waaw ni ki noonu ñoo ngi siyaare suñu jëwriñ yëpp di siyaare sëñ Saalihu Mbàkke moom sëñ Mor Mbàkke doj xam ne moo nekk fii ci Touba jaamu gën moom it di fi jàngal alxuraan di fi wane maam njàngaleeb sëriñ bi kon moom it ñoo ngi koy ñaan su borom gën koo dëgëral gën a guddal fanam ci barke maam Cheikh Ibra kon bu ko defee dañuy ñëwaat ci njàng mi rek sëñ Cheikh dañuy ñëwaat ci njàng mi rek nu mel ni gars yi doyluñ waaw ñu ñëwaat ci ay minutes yu gàtt rek ñu door a tàggali ko ci njàngum xasida mi su noppee jox sëñ Ibrahima moom it mu wéyal ay minutes yu gàtt ci njàngum xasida mi ñu door a joxe tàgg kàddoo yi bisimilah sëñ Cheikh. bismillahi rahmaani rahim. bismillah ikfini ak daara yallahu safi baqaa bihi lii fiika yallahu bismillah ikfini ak daara yallahu safil baqaa bihi lii fiika yallahu
يا من له أمر يا من لا شريك له وسع وملك وأطيع فيك يا الله وجهتك اليوم يا رحمن متديا فوزي بما سيت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي درا منك يا الله ملك يميني وقلبي سعل يا ملكي بلا عذاب بجود منك يا الله حدث السر يا قدوس مرتديا أني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كن لي من عيوب نفسي بتيئ منك يا الله يا مؤمن في جناب در مع قدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمن لسحت باسترائك ما حبرت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته هزا يقلد لي تكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العذاب الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رد الكل يا الله يا خالق الخلق ليخلق ما ذا أبدا بالبسر والصبر والرضوان يا الله يا بارع الخلق قد للنفق دون أذى وقل لأجر الجنات يا الله أنت المظاهر قلل للنبي بثارا وظاهر لدون مكر يا الله حفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسعد بذكري يا قفار يا الله هرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني قمتك يا قهار يا الله وهبت لي منك صولا فمثالتي فلك ذكري يا وهاب يا الله لقت أزمان اللجي يا من له أمري وقت لي رزق يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاق يا الله علمتني غيبة قد صرت منطبئا أنت العليم الذي علمت يا الله حبلت يا قابل الأسواء وانغرفت لغير نعيك الأقدار يا الله jërëjëf sëñ Cheikh di koy jërëjëf sëñ Cheikh mel ni waxtu bi dañoo xaw a xoj lool mel ni li ñu tërloon ci waxtu li ko des bëreetul dañuy ñëwaat ci Ibrahima moom it mu jàng ñaari minute gën a bégal soppee mel ni njàng mi fi jàng léegi taw feexe na lool waaw barki maam Cheikh rek kon dañ ngay joxaat mu jàng ñaari minute rek mel ni li ñu amoon ci waxtu dañoo xaw a xoj naan ba nee ni moom dañuy beral ku nekk émission boppam rek dafay am mu gën a yaatu moom njàng mi gën a mën a xuus bu baax bisimilah sëñ Ibrahima سق الذين تركوا القبادة لنار من لم يدق أبدا طيب من أراد أن ينقض ما أبرامه ما ضيف لم يدما جزاء من بارز الأرض بكى فكل من أبكى أذو الكرسي بكى إن الذين كفروا وامتنوا من توبة راو جزاء ما سنوا بطونهم زاقان على قريب وكل منهم من سديد سارب للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أصاب على ظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم علدون منعهم تقوا بلا السلاب وكل بالبصر ذو انقلاب رجاهم معقوق والملك في أبد ما لا يرى ملك بناؤهم يغلو وليس ينسفل أمام بارس خليف منسفل بالله آمن واسلموا معها ولتحسنوا لوجه باقي القمها هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم ولو الأزمان مني لو أمدان وسكور ذا قمة المصطفى خمد سكور مني لو أمدان وسكور ذا قمة المصطفى خمد سكور فرغت جملة من المباخي لمن كفاني يزمن نباخي أذكره وقاد لي أبدالا كما كفاني البوات جدالا سبحانه وهو الكريم والخميد وكل ما لم يغني فوق كميد تسليم من لله يوجه درر
على الذي به كفاني الخرر جزاء من جلان الميزان لي قاد ما قابان الأمثال الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البغاء براءة المختار ليس تخفى إلى غلاما بنكار يوفى للمصطفى وجهت ما قد صرفا لغيرنا إبليس وهو انصرفا خدمت باطلا بحقي فذهق ولإلهي كذا دهق ملكت ربي مالك كليتي حاضرا كاملا ونيتي ردت بالله وبرسولي من نال فنقب وزد ظالم براني الله من سرك ومن كل نفاق كسادتي دم برأني من عيب نفسي بنبي زل عليه بسلام متنبي هو الذي لم أرى خيره ورا أرى في سيندا ونورا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولقاد الكلام فراني الأكرم تفريحا يدوم بأنني خل وخب وخديم لا خدابي ومالك دارا ولي زوانا وجال خدارا أيتنا خلالنا فولبو ولي زوانا ساقينا غلبو تنلب باق قاد لي ثوابا حل الذي أورثني ثوابا حل الذي طلب كوني القديم لا سلام ذي البرية القديم لملك كلية عبادة حمدي ومن خالفني أبدا ملك الذي ليس له مباين لي قاد ما قاب عن المباين ناجاني العليم والخبير وجاد للواسع والكبير فرخني الجميل نعم نافع أغلاني الملك وأخورافع شاق مقاره لمن قبل نها مدرتي من ليقود المنخا ملكني الملك والمليك والمالك الذي له التمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوقت لي في رمضان نجزا أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما اغترى النفد خدمة غير العالمين أحمدا عليه تنزيم كريم رغمدا فرقت القلب ونفسي طيبت وبمكاره لغيري ذهبت يسر غير العالمين عالمي عليه تسمى منزل عالمي للمصطفى وجدت ما لقادا نفعا بلا مضرة فانقادا هو السفي وهو السجاه به مع ظلمي والأوجاه محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه مع بلاء ومع الأمراض وبردا تنقاد للأخراد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسمى حبيب ربيا قلت له كليتي في غنني وسري ولي قاد ولني رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا رفعت خدمتي إلى الماء السند ولسوانا ساق كل من فند هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب ويكسر العنين تسليم باق لا يزال سمدا خلى النبي ورسول أحمدا أبقى سلاما الكريم الصمد على نبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلاما الكريم صمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يقتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فطر فوق سومي
جئت بذا القصيد ساكرا لك به وقبل ليقل فلك زنت القصيدة في سكورا ولم تزل يا مالك الشكورا أكرمتني إكرام من ما سافعل وكل ما أردته منك الفعل أعطيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركتني يا ربي في الغروف وخيرها وجد بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد للتفسير والتكريم أعطيتني ما قلبا ساكلما مدى من الدر ما الظلما كفاني ما ماله كفا أحد بما لغير ساق كل من جعل أكرمني بقل هو الله الأحد ربي ولم يكن له كفا أحد ناجاني الله مكرم السمد تناجيا بي كفاني الكبد وجعل الأكرم أنفع الكرم على ريب خير راد للسلام أسأله كونتي القصيدة خارقة لغادة مفيدة يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بحسن الكلام خلى الذي جاء بحسن الكلام صل وسلم وتقبس الكلام من على خارج الغروب بما يغوب ظن من المعروف لناسم الغروب عن الرباب يا من كفى غرور والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك العظيم سلام مسلما على مسازلا ناجاك عبدك العظيم سلام مسلما على مسازلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب jërëjëf jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf mel ni jàng mi pësteefu na lool xam naa waxtu bi jeex na waaye suñu baara mu daa mujj daanu si ginnaaw te ko waxtu bi jeex na yàgg na waaye suñu baara daa mujj daanu ba ma bàyyi ko mu jeexal kon mel ni bëgg nañ bu baax a baax ki suñu cameraman bi sëñ Cheikh moom it ñu nga ñaanal bu baax suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax sëñ Cheikh yow it bëgg nañ bu baax sëñ Cheikh xasida sëñ Ibrahima bëgg nañ bu baax si jotaay bi mel ni waxtu bi dañoo xoj kon ñoo ngi ñaanal bu baax a baax ñi nga xam te ñu doon safoo di seetaan Ngeexoox TV suñu borom gën leen a dëgëral ñoom it ci safoo gën nii safoo barki maam Cheikh Ibra di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Lo borom dina baax suñu borom gën ko fa yàggal moom it kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi sëñ Cheikh xanaa nga def ñaan rek ñu kii ba beneen barki maam Cheikh Ibra bismillah a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alal mursaliin alhamdulillaahi rabbil aalamiin Votre chaîne Ngeekokh TV. Ngeekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngeekokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngeekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngeekokh TV.